ndax boo bëggee def dara di ragal li nit ñi di wax xam nga lu am solo. mooy xamal li nga bëgg. très bien. xamal li la koy may. xamal li la koy xañ. d'accord léegi. Vito soo bëggee noppalu. Vito boo bëggee noppalu. lu yàlla dogal na la neex. Vito musuma fàttaliku fu ma yéene nit safaan. Vito musuma fàttaliku fu nit amee dara te yéenewuma ko. Vito musuma fàttaliku fu ma iñaanee doomu aadama. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa musul am. moo tax sakina lay dund muy quiétude xalbun salim lay yor xol bu féex. paix intérieure ngay dund. parce que lu nit am yéene nga ko. ndax boo bëggee def dara di ragal li nit ñi di wax xam nga lu am solo. mooy xamal li nga bëgg. très bien. xamal li la koy may. xamal li la koy xañ. d'accord léegi. Vito soo bëggee noppalu. Vito boo bëggee noppalu. lu yàlla dogal na la neex. Vito musuma fàttaliku fu ma yéene nit safaan. Vito musuma fàttaliku fu nit amee dara te yéenewuma ko. Vito musuma fàttaliku fu ma iñaanee doomu aadama. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa musul am. moo tax sakina lay dund muy quiétude xalbun salim lay yor xol bu féex. paix intérieure ngay dund. parce que lu nit am yéene nga ko. ndax boo bëggee def dara di ragal li nit ñi di wax xam nga lu am solo. mooy xamal li nga bëgg. très bien. xamal li la koy may. xamal li la koy xañ. d'accord léegi. Vito soo bëggee noppalu. Vito boo bëggee noppalu. lu yàlla dogal na la neex. Vito musuma fàttaliku fu ma yéene nit safaan. Vito musuma fàttaliku fu nit amee dara te yéenewuma ko. Vito musuma fàttaliku fu ma iñaanee doomu aadama. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa musul am. moo tax sakina lay dund muy quiétude xalbun salim lay yor xol bu féex. paix intérieure ngay dund. parce que lu nit am yéene nga ko.